li di mokke ak togn ci diine koy tuddé jamono bi caricature ba ñenn ci nit ñi di togn ñenn ci nitu l'islam yi lolu weddi yalla la lolu tax ñooñu buñu bëggé weddi ak dello seen jëf yu ñaaw yoy le duñu def ay caricature comme ñoom ak ité sen dedet waye di leen di dello seen wax ak seen jëf ci li alquran wax ak ci lu sunna jangale ak waxu sahaba yi ngir kéfir weddi yalla ñaar la amna kéfir bo xamantene du moyu la ak kéfir bo xamantene weddi la ak dello kéfir du moyu koku duggul ci diine ba legi lu melni la dalon abu talib kéfir bi nga xamantene mom bagn la ak dello ak wax wax ju ñaaw lolu mo dalon abu jahl ak abu lahab ak fir'aun kon li di mokke ak saboter diine lolu weddi yalla bu mag la ñenn ci nit ñi da koy def way da lay wax ba legi ah ma ngi yek ngeum sama bir xol dedet wax wax ju ñaaw yalla wala wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lolu bu nekké amul ben problème ci nit ki waye bu ko waxon ji mën nañ ko tej bu nekké waji bu méré da fay wax wax ju ñaaw yalla naam deug la lan motax bu méré du wax wax ju ñaaw ki nga xamantene mom mo téyé wërsegam ngir mën nako téyé kon la yalla wax ci alquran ni qul waxal yow muhammad abillahi nakh yalla wa ayatihi ak aya mi nga xamantene ci téré bi la wacc ak aya yi nga xamantene ci aduna bi la ko tek ak yonentam kuntum tastahzi'un ngeen nekkon di mokki di retan la ta'taziru bu len ngantulu qad kafartum ba'da imanikum weddi ngeen ganna bi ngeen gëmé ki mom da ngay gis ni da fay jekki jekki wat ci kenen kudul yalla wat ci yalla wat ci kenen kudul yalla boko waxe mu ne damay fo dedet buntu bi nak fo ak nek sa deug mom mo ci yam ngir ñaar yep meuna yobbe nit ki ci genn ci l'islam kon tombe bi mbokki tombe bu dangereux lol li di aya alqurani ak ahadithi bul ko jégué lu dul yow da nga tit ngir yalla kat mom mo wax ni way gem ni ñom di buñu tuddé yalla ten xol yi da fay and ak tit seen xol da fay and ak titange kon bok daganul ci nit muy mokke wala muy togn lenn ci diine nit ñi dem nañu ba jamono bi dañuy mokke borom xam xam yi di mokke di retan tire borom xam xam yi di retan di mokke li di aya yalla yi ak ahadith yu nabi sallallahu alayhi wa sallam lolo tax kurel bi nga xamantene ñom ñoy tontu nit ñi ci diine wax nañ ni mbir mi mom leerna bu nekké nit ki dafa wax wax ju ñaaw yalla wala diine ci wala yonenti bi lolu bokale kéfir bu mag la bu nekké nak limu wax mom mën nañ ci déggé li mën nañ ci déggé lele koku nit ki dañ koy jangal xamal ko limu wax bu nekké tuub nako baxna waye bu nekké woy na ci lolu lolu da koy génné ba légui ci l'islam lolu tax dik na ci hadith ni amna ko ñu andon ak yonenti yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare tabuk am kaddu bu ñu waxon moy ñun de gisunu ñe gëna reuy biir ak ñe gëna mëna lek ak ñe gën ragal ki di yonenti bi ak ñi mu andon yalla wacce ci ñoom aya di wax ni ñoom de weddi na ñalla gannaaw bi ñi gëmé lélé nit mën na la wax ben togn ñu téré ko mu ni ah damay kaf rek ñu nek ah xana yow amo leneen lo kafé luddul alquran ak sunna ak sahaba yi kon mbokki ki nga xamantene mom da fay jëm di wax wax ju ñaaw sahaba yi koku nak yek wala muy wax wax ju ñaaw diine ji wala muy wax wax ju ñaaw sahaba yi na yek ni lolu weddi yalla la ngir kep kuy wax wax ju ñaaw sahaba yi koku mu ngi jëm yalla ngir yalla kat mom mo tan jëm yoy le tag leen waye tamit mu ngi jëm tamit yonenti bi ngir yonenti bi mo tan ñooñu le def seen ay andando waye mu ngi jëm tamit diine ji ngir ñooñu ñom ñoo tuxol diine ji ba nit ñi xam deug deug jangale yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam.